asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice della Strada ma ñëw def benn vidéo rek ci ñetti leçon yi nga xam ne ci définition générale lañ bokk muy esempio di uso di corsie e carreggiate waaw strada con 4 corsie ak strada con 6 corsie ak strada con 8 corsie expliqué ko ñëw ci bu njëkk bi esempio di uso di corsie e carreggiate strada con 4 corsie waaw léegi li ngeen di gis nii moom benn carreggiata dong la lu mu mën a am ay ci corsie lu mu bari benn carreggiata dong lañ ko mën a jàppee ndax neewoon nañ carreggiata bu fekkente ni dafa séparé wu comme muy ñaar faaw mu am lu ñuy wax spartitraffico bu dox seen diggante wala mu nekk indépendant maanaam benn nekk fee beneen nekk fële waaw loolu lañ mën a jàpp considérer ñaari carreggiata mais yi corsie dañuy taxaloo te amul lu dox seen diggante kon lu muy rëy benn carreggiata lañ ko mën a jàppee mu ne bii nag è una strada composta da una carreggiata mu ne strada boo xam ni benn carreggiata moo ko composé et 4 corsie ak 4 corsie benn carreggiata 4 corsie lii lépp benn carreggiata la corsie benn ngi nii ñii xam naa ñooy bokk direction ñooy bokk sens bi nga xam ne mooy seen senso di marcia beneen baa ngi nii ñii tamit ñooy bokk seen senso di marcia 4 corsie la benn carreggiata il faut que ngeen jàpp terme yooyu man leen ràññee mooy tax du ngeen am problème mais boo ko comprendre rek saa sooy gën a avancer muy gën a jaxasoo léegi mu ne la circolazione è a doppio senso circolazione bi doppio senso la fii ci carreggiata bii nii di circolazione waaw doppio senso la comme ni ma ko defee léegi nii di norma ci yoon les corsie laterali mooy corsie yi ne ci pegg yi servono per la marcia normale mu ne ci yoon corsie laterali yi mooy bii ak bii marcia normale moo leen tax a jóg maanaam ki nga xam ne day daw normal kii daw normal moo leen tax a jóg corsie centrale yi mooy wala corsie yi nga xam ne ñoo ne ci biir moom sorpasso moo ko tax a jóg kon tey oto bi ne fii bu doon daw ba mu yàgg am benn oto bu ne ci kanamam ba war ko sorpassare ñi lay def dugg si ba sorpassare ko dugg si waat waaw bu fekkee ki ne sa kanam dafa yéex da ngay def ni sorpassare kon ki carreggiata bu yaatu la mu ne mentre quella centrale comme ni ma koy wanee ci exemple bi per il sorpasso moo ko tax a jóg solo se il traffico è intenso bu fekkee trafic dafa xat nag si può viaggiare per file parallele mën ngaa dawee li ñuy woowee file parallele mooy tali bi dafa xat benn oto nekk fii beneen nekk fii mënuñoo dox mu xat lool léegi oto yi ci des mën nañoo ñëw occuper fii tamit di ànd di dox ndànk di dem loolu mooy file parallèle waaw nga xam ni wala ñu def ab fil bu gudd ci ginnaaw ñu ànd rek occuper ñaari corsie yi ñii it noonu bu fekkee dafa xat ñu def file parallèle ñoom tamit lii mooy file parallèle sono vietate la svolta a sinistra fii dañ fiy tere nga def svolta nga jàdd sa càmmoñ la retromarcia arrière dañ ko fiy tere l'inversione di marcia tamit dañ koy tere mooy nga dëpp complètement inversione mooy dëpp mentre il sorpasso waaye nag sorpasso è consentito ñi ngi ko permettre anche sui dossi même bu fekkee ci dosso la sax wala ab curva virage waaw ndax lu tax ñu permettre fii sorpasso ci dosso ak virage mooy strada bi carreggiata bi dafa yaatu senso di marcia bu ne ñaari corsie la am kon bu doon def sorpasso doo dajeeg benn véhicule ñu dem ci beneen bi nga xam ni 6 corsie la beneen bi bu njëkk bi 4 corsie la woon benn carreggiata la sempre mais 6 corsie la bu ngeen xoolee image bi daanaka boo ci comprendre benn rek ci des yëpp da nga koy comprendre gis nga bi benn ñaar ñett ñoom ñoo bokk direction bi nga xam ne moom la ñuy jël bi benn ñaar ñett ñoo bokk direction bi ñuy jël sens bi ñuy jël bi ñuy daw c'est corsie la mais sempre benn carreggiata dong la ndax amul spartitraffico lii nekkul spartitraffico mais ay rëdd la rek mooy strisce yi nga xam ne ñoo ne ci carreggiata bi è una strada composta da una carreggiata mu ne benn carreggiata dong la ba pare nekk 6 corsie 3 corsie per senso di marcia ñiy dem am nañ 3 ñiy dikk am 3 la circolazione è a doppio senso di circolazione bi doppio senso la di norma ci yoon per ogni senso di marcia pour sens de marche bu ne maanaam ñiy dem ak ñiy dikk ku ci nekk la corsie di destra corsie bi la féete droite ndeyjoor
booy dem ak booy dikk foo mën a direction bu mën a jël corsier bi la féete ndeyjoor est dédicace à la marche ordinaria moo ko tax a jóg. Marche ordinaria mooy ki nga xam ne day daw normalement amul problème waaw bu fekkee dangaa bëgg a sorpassare nag de nekkatoo booy def sorpasso nekkatoo ci marche ordinaria. Mentre le corsie di centro corsie bi ci digg bi et di sinistra ak bi ci càmmoñ sono dedicate al sorpasso. Corsia di destra mooy bii, corsia di centro mooy bii, corsia di sinistra mooy bii. fii tamit ci kaw corsia di destra mooy bii, corsia di centro mooy bii, corsia di sinistra mooy bii. mu ne solo se il traffico è intenso bu fekk trafic dafa xat si può viaggiare per file parallele mën nañ fay def li ñuy wax file parallele. Sono vietate la svolta a sinistra mu ne dañuy tere ku fi jàdd sa càmmoñ. lu tax ñu koy tere tey boo nekkoon fii par exemple di daw munoo jàdd parce que fii ligne continue kenn du ko jéggi lii ligne bi ligne continue deful ay dagg-dagg kon kenn mënu ko jéggi kon kenn mënu fee jàdd à sinistra. La retromarcia tamit dañ koy tere. Retromarcia mooy arrière, inversione di marcia mooy nga dëpp complètement. Mentre il sorpasso è consentito anche sui dossi e lungo una curva. Sorpasso nag permettre nañ ko même boo nekkee ci virage wala nga ne ci dosso. ñu jàll ci beneen bi nga xam ne mooy esempio di uso di corsie e carreggiate. fii nag strada loo xam ne ñetti carreggiate la am 8 corsie. léegi nag différence bi nga xam ne différence bi ci nekk ak par rapport ak yi ñu passé mooy bii dafa am lu ñuy wax sparti traffico mooy lu vert li ngeen di gis nii gis ngeen loolu nag mooy dox ci diggante carreggiata ak carreggiata. kon kii buñ la boo ko tiimee ñu ne la ñaata carreggiata fi nekk danga naan benn ngi nii beneen a ngi nii beneen a ngi nii muy ñett kon ñetti carreggiata fi nekk. corsie yi ñaata la corsie yi da ngay commencer ci kaw benn ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett muy 8 carré corsie ñoo fi nekk ñetti carreggiata nii la li lañ koy lijjante. léegi mu nee na è una strada composta da 3 carreggiate strada boo xam ne ñetti carreggiate ñoo composé. Uno a doppio senso benn doppio senso la et due a senso unico ak ñaar yoo xam ni sens unique la. et da 8 corsie ba pare mu nekk 8 corsie maanaam ñetti carreggiata la. benn bi doppio senso la bi ci nekk doppio senso mais bi ci digg bi ñii dañuy dem bokk direction bi nga xam ne moom la ñuy jël ñii it jël beneen direction mais carreggiata bii nii doppio senso la dem ak dikk la. léegi ki ci kaw ñii benn direction la benn sens la bi tamit benn senso unico la. waaw ñaari ci kaw ñaari ci latéral yi mooy bi ci kaw bi ci suuf sens unique la bi ci digg bi doppio senso carreggiata lay wax nag. nee na les carreggiate laterali carreggiate yi ne ci pegg yi comme ni ma ko doon expliqué léegi di norma ci yoon a senso unico ñoom sens unique lañ. et se il traffico è intenso bu fekk trafic dafa xat si può viaggiare per file parallele mën nañoo def li ñuy woowee file parallele. Sono vietate la svolta a sinistra dañ fay tere ñoom ci seen fi ñu nekk jàdd sa càmmoñ. Retromarcia dañ koy tere mooy arrière, inversione di marcia dañ koy tere mooy dëpp. Mentre il sorpasso è consentito anche sui dossi o lungo una curva waaye sorpasso na ñu koy permettre boo nekkee ci dosso wala nga ne ci virage. La carreggiata centrale carreggiata bi ci digg bi nag bu mag bi è di norma ci yoon mu ne ci yoon moom a doppio senso la war a doon di circolazione con 4 corsie la am. Quindi le corsie laterali waaye nag corsie yi ne ci pegg yi nag servono per la marcia normale mu ne leen tax a jóg mooy marcia normale e quelle centrali yi ci digg bi nag per il sorpasso moo leen tax a jóg. Se il traffico è intenso fekk trafic dafa xat si può viaggiare per file parallele mën nañoo def file parallele. Sono vietate la svolta a sinistra mu ne dañuy tere jàdd sa càmmoñ. La retromarcia mooy arrière, inversione di marcia mooy dëpp complètement. Mentre il sorpasso è consentito anche sui dossi o lungo una curva waaye nag sorpasso permettre nañ ko boo nekkee ci dosso wala nga nekk ci virage mën nga def sorpasso. waaw léegi nag ñu dem def ay exemple ci quiz yi xool ci corsie yooyu tey ñu jël carreggiata a doppio senso di circolazione bii nii bii damay jëm a tontu rek laaj yi nga xam ne vero lañ falso yi ma ngeen xoolal ko seen bopp. Site bi ñuy wax
patentati punto it falan ci laa nekk. mu ñëwee ci bu njëkk bi dafa wax ni una carreggiata del tipo rappresentato si può sorpassare anche in curva. mu ne ci carreggiata bu mel nii del tipo rappresentato mooy di carreggiata bu mel nii si può sorpassare man ngaa doubler anche in curva même boo nekkee ci virage. curva bu ngeen demee ci leçon pericolo yi vidéo pericolo bi ma defoon démb da ngeen gis ni may expliquer curva mooy virage. waaw boo nekkee ci virage man ngaa def sorpasso lu tax mu wax loolu mooy fii dafa yaatu tey boo nekkee fii nekk ci virage par exemple léegi nga war a def sorpassare oto bi nga xam ne moo ne sa kanam boo duggee nii génnaat doo dajeek oto buy ñëw parce que oto biy ñëw ci beneen voie bi lay nekk kon amul problème mën ngaa def nii kon laaj bi vero la kon demande bi vero la. bi ci topp la carreggiata del tipo rappresentato mu ne carreggiata bu mel nii e a doppio senso di circolazione doppio senso la è vero doppio senso la ñaari corsie yi ñooy dem ñaari corsie yi ci des di dikk. beneen bi mu ne na in una carreggiata extraurbana del tipo rappresentato boo di gisee carreggiata extraurbana bu mel nii extraurbana mooy loo xam ni nekkul ci biir dëkk bi mais fuori città bi la nekk. mu ne le corsie interne sono di norma riservate al sorpasso mu ne corsie yi ci biir ci yoon sorpasso moo leen tax a jóg. corsie yi ci biir ci yoon sorpasso moo leen tax a jóg è vero. corsie interne doon naa leen wax ni mooy corsie yi mooy comme bii ak bii sorpasso moo leen tax a jóg. boo doon daw normal am oto bu ne sa kanam da ngay dugg ci corsie interne bi sorpassare ko dugg si waat dem si yoon. comme nii tamit kii bu fekkee ne day daw normal am oto bu ne sa kanamam day dugg ci corsie interne bi daal di dugg si waat dem yoonam. waaw beneen bi dafa wax ni in una carreggiata del tipo rappresentato non si può effettuare l'inversione di marcia mu ne carreggiata bu mel nii mënoo fay defee inversione. waaw fii dañuy tere ku fi def inversione comme ni ma ko waxee ci leçon bi. falso bi gis nga in una carreggiata extraurbana del tipo rappresentato si può sorpassare indifferentemente sia da destra che da sinistra mu ne ci carreggiata bu mel nii mën nga fay sorpassare nu mu la neexee droite ak gauche. è falso il sorpasso si fa a sinistra waaw a destra non si può fare il sorpasso. waaw noonu tamit ngeen liir ci des après ñu dem ci beneen bi strada a 3 corsie per senso di marcia. strada boo xam ni moom senso di marcia bu nekk ñetti corsie la am. senso di marcia bi 1 2 3 ñoo bokk direction bi ñuy jël fii tamit 1 2 3 ñoo bokk direction bi ñu jëm ñoo bokk senso bi ñu jëm. moom nee na nella strada rappresentata ci strada bi ngay gis nii waxul corsie mais strada la wax. per ogni senso di marcia pour senso di marcia bu ne maanaam sens bi nga xam ni sens bu nekk la corsia di destra corsia bi féete droite ndeyjoor è di norma ci yoon dedicata alla marcia ordinaria moo ko tax a jóg. marcia ordinaria wax naa ko léegi mooy daw normalement ni rek ne boo nekkul di def sorpasso yaa ngi def marcia ordinaria. la strada rappresentata è composta da 3 corsie per ogni senso di marcia mu ne strada bi nga gis nii senso di marcia bu ne ñetti corsie lañ ko jagleel. waaw ñiy dem ñetti corsie lañ am ñiy dikk am ñett. nella strada rappresentata ci strada bi nga gis ni per ogni senso di marcia pour sens de marche bu ne le corsie di centro e di sinistra sono dedicate di norma al sorpasso mu ne corsie bi ci digg bi ak corsie yi nga xam ne ñoo ne ci ñu ne sinistra ci yoon sorpasso moo leen tax a jóg. sorpasso mooy superare doubler. beneen bi mooy la strada rappresentata strada bi nga gis ni è composta da una carreggiata mu ne benn carreggiata dong la. è vero lu muy rëy benn carreggiata lañ ko mën a jàppee lu muy rëy benn carreggiata la parce que amul sparti traffico bu verte bi ci digg bi. ñu ñëw ci beneen bi strada a 3 carreggiate bi moom it ay laajam taxu ko bari. dafa wax ni la strada rappresentata strada bi nga gis ni è composta da 3 carreggiate mu ne strada bi ñetti carreggiate ñoo ko composé. è vero boo xoolee benn carreggiata ngi nii beneen a ngi ni bu mag beneen a ngi nii muy 3 carreggiate. la strada rappresentata è composta da 8 corsie gis nga nee na 8 corsie la boo ko bëggee compter mën ngaa wàññi corsie yi 1
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sono 8 corsie. Nella strada rappresentata, mu ne ci strada bi nga gis nii, le carreggiate laterali, carreggiate yi ne ci pegg yi sono di norma a senso unico, mu ne ci yoon sens unique la ñuy war a doon. Yi nga xam ne ñu ne ci pegg yi laterale mu ne ci yoon senso unico la ñu war a doon. Carreggiate laterale mooy carreggiate bii ak carreggiate bii sens unique la. Bi ci digg bi nag mooy doppio senso. Nella strada rappresentata, la carreggiata centrale è di norma a doppio senso di circolazione. Mu ne ci strada bi nga gis nii carreggiata bi ci digg bi ci yoon sens unique la. Doppio senso la. È vero, la carreggiata centrale è di doppio senso di circolazione. La strada rappresentata consente di norma il sorpasso anche in curva. Mu ne strada bi permette na la ci yoon nga sorpassare anche ci curva. È vero sempre. Li ci des yi ci des falso la. Ok mbokk yi xam naa ñu yem fii benn yoon incha allah jërëjëf.